dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati moom mi nga xamante ne rek responsable la ci parti bii di Pastef nag ma ngay naqarlu bu baax décision bi nga xamante ne rek moom la daaf di def nag jëmale nag ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko intégration bi nga xamante ne rek nam nañ ko ama ci liste électorale yi ginnaaw nag bi juge bi tribunal grande instance bu Ziguinchor sàkkoo nag mbir mu nu mel ci ab agent bu l'état bu ñu dippee nag kii di Yoro Moussa Diallo dafa fësaloon ab communiqué ne moom du mës a appliqué nag décision bi nga xamante ne rek juge bi daal dina koy def moom nag la mu daal di xamle moom Amadou Ba nañ fàttali kii di Yoro Dia nag mu daal di lire article 74 bu loi bi nag nga xamante ne rek dañoo dugaloon foofu ca diwaan bu Cour suprême disposition spéciale yi nga xamante ne rek defoon nañ ko ci boobule recours ñeel wàllu administratif dafa am ñeenti pàcc yoo xamante ne rek jamono ji boobule recours dañ ko ci suspendre bu ci mel ni nag déclaration utilité publique ak beneen bi ci topp nag mooy extradition beneen bi ci topp nag mooy dàq yi nga xamante ne rek dàq nañ ko nit ki pour mu dem ci réewu tugal yi ak beneen bi ci topp rek mooy ñeel élection yi nga xamante ne rek conseil des collectivités territoriales ñoo ko doon amal mbir mu nu mel nag am na ñetti preuve yoo xamante ne rek mi ngi ci kaw table bi waaye nag ak lépp luñ ci munti xam nasaxal bi nga xamante ne rek def nañ ko parti bi di Pastef ak recours bi nga xamante ne rek annulé nañ ko nag te lépp ci rek ci Macky Sall la tukkee ci kanamu Cour suprême parti bi di Pastef nag mëna tuta utiliser Pastef ngir investir candidat wala muy def nag ay activité politique ndax ba naga ni rek boobule recours nag suspendre guñ ko waaye nag ak lépp loo xamante ne rek tukkee na ci boobule mbir nañu xam ne Cour suprême nag ak ñi nga xamante ne ñoom ñi direction générale des élections yoon la rek ñu joxe fichier parrainage bu Ousmane Sonko ginnaaw mi nag xamaguñu nag suspension boobu dinañu ko def waaw wala déet moom nag la mu daal di xamle ba tey rek moom mooy Amadou Ba mooy saisine bi nga xamante ne rek def nañ ko tribunal ci kanamu tribunal grande instance bu Ziguinchor ngir nag naqarlu radiation bi nga xam def nañ ko kii di Ousmane Sonko kon nag yoon la rek ñu daal di xaar décision juge waaye daaf ak direction générale des élections nag ñoom mbir mu nu mel dañu war a xaar rek bañ jotee ni nga xamante ne moom mooy notification nag lañ war a dugal rek ci nu mu gën a gaawee kii di Ousmane Sonko ba noppi rek jox ko fichier parrainage am waaye nag décision bu nu mel nag juge bi Ziguinchor nag daal dina koy def mu bind ko mu leer naa ñu teg ko ci kaw table bi nag kena kii di Ousmane Sonko rajee bi nga xamante ne rek def nañ ko nag dañ koo daal di annulé kon nag nañ ko dugalaat ci nu mu gën a gaawee rek ngir mu mën a jot li nga xamante ne moom mooy fichier électoral ba noppi rek bokk ci jongante yi jërë ngeen jëf ci teewul bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info